فردا وأصيلا ولا إله إلا الله الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا والحمد لله سي يكون ورنا يا خلي كادو ndax yàlla wax ne wa ma arsalna min rasul illa bi lisani qawli lu bayyinahum mosula yónni benn yonent lu moy ci lamañ ay nitam la koy wax loolu ndax mu leer moo taxoon mu ne yonent kitabun fusilat ayatuhu qur'anan arabiyyan li qawmin ya'lamuna téere bii dama ko bëgg nga tekki ko ci arab ndax ñii nga xam ne ñoo seen mbokk yi mën koo xam mën a xam li nga xam ne mu ngay wax waaye wa ma arsalnaka illa kaafatan linnaasi waaye yónniwuma lu mooy ci doomu aadama yépp doomu aadama yan doomu aadama yi nga xam ne dañoo bari fàtte ya ayyuhan naas mooy yéen fàttekat yi bu ko yàllay wax ñi nga xam ne ñoom ñoo fàtte lu ñu fàtte bi yàlla waxee ne baru yéen ne benn ki ci alamul arwa mu ne alastu bi rabbikum kan mooy seen boroom roo ya fàtte woon booba fàtte amu fa ndax dañu jàkkaarloog leeru yàlla gi jaxran xam li yàlla wax ak ñoom jaxran ñu ne xaalu sahi ñu ne sahid na alastu bi rabbikum ñu ne yow seede nañ ne yaay suñu bopp kon loolu ñoo ko signé wul ñoo ko waxoon waaye biñ daaree fi ñu jaarukaay yépp bay si ci daaru dunya bari na ñoo xam ne fàtte nañu yàllaa leen moom fàtte nañ ne yàllaa moom leen moom ndax walakin aksara naasi laa yashkuruuna yëggatuñu ko ñi gën a bari ci fàttekat yooyu di yëggatuñu sax ni yàllaa leen jot yàlla waxaat walakin aksara naasi laa ya'lamuuna ñi nga xam ne ñoo gën a bari ci nit ñi yàlla nee na xamatuñu sax ni yàlla moo leen moom kon yooyu dana tax yàlla di wax ñuy fàttali ko toujours ndax ki mu joxoon téere bi bu muy dem yóbbaale ci benn araf lépp daf ko doon bàyyi kon mbokki lislaam yi fàttaliku dana baax lool nañu fàttaliku te mu dëkk ci suñu xol ñu yéenante jàmm yéenantu rafet di yéenantu lu baax ndax ñu liggéey suñu Sénégal liggéey suñuy gox ñun ndax ñu fonk suñu lislaam bii nga xam ne moom la yàlla tabaaraka taala tànn koo xam ne moo ko doy wa kafa bihi llahi shahidan muhammadun rasulullah mu doy ko mu ne kii moo ma doy ndax wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha du wax ci bànneexu bakkanam lu mu wax maa ko waxal kon wa ma aatikum rasul fa xusuuh lu leen yonent bi indi na ngeen ko jàpp lii da la yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam koo xam ne lu mu yonent bi indi nag doo ko jàpp di wute leneen lu ñu indi lu keneen indi ngay jàpp loola kooku de perte na àdduna ak àllaxira te yàlla leen inna lasina yakfuruna billahi wa rasulihi wa yuridu an yufariqu bayna allahi wa rasulihi wa yaqulu nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuridu an yutaqisa bayna salika sabilan ulaika humul kafirun haqqan yàlla nee na am na ñoo xam ne yi day sunu borom tabaraka taala moo ko wax inna lasina yakfuruna billahi wa rasulihi wa yuridu an yufariqu bayna allahi wa rasulihi wa yaqulu nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuridu an yutaqisa bayna salika sabilan ulaika humul kafirun haqqan ñi nga xam ne yàlla tabaaraka taala dañoo bëgg a teg yàlla fee teg yonent bi fee wala ñu teg alquran fale fexe ba wut proxandol boo xam ne bii ci loolu la ñuy xel di dund ne gëm nañu lii lee moom gëmuñu ko te liy jóge ci yàlla liy jóge ci kim yónni mu doy yàlla lii di kaddu yàlla bi mu ne yu'minu billahi wa kalimati wa tabi'u la'allakum tahtadun topp leen yàlla ak ay waxam te ngeen topp ko looloo tax ngeen juble ñoo xam ne dañu fexe bay écarté wut diggante boobu foo xam ne bii dañ koy def sabila yàlla nee na ulaa'ika humul kaafiruun haqqan ñooñu mooy yéefar haqqan yaa ngoo te inna llaziina kafaru wa zalamu lam yakun illaahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqan ila tariqa jahannama ñi nga xam ne ñooy tooñkat yi nga xam ne ñooy weefar yi mooy tooñkat yi rek fa mbir dëkkal fa mu dëkkul teg ko fa mu nekkul suñu borom nee na ñooñu ñooy yeefar yi haqqan inna llaziina kafaru wa zalamu mooy tooñkat yi lam yakunillaahu liyaghfirakum yàlla nee na du leen jégal wala li yahdiyahum tariqan ila tariqa jahannama du leen teg ci wenn yoon du yoonu jahannama kon yii yëpp war nañ koy sottantal fala yatadabbaruna alquran nañu setantal alquran suñu borom de bëgg na koy setantal alquran isa jàkkal lazina yu'minuna bi ayatina faqul assalaamu aleykum tibtum fadxuluha xaalidina assalaamu aleykum yàlla nee na bu fekkee ne am nañu la dikkal yow yonent bi lan moo tax ñu dikkal la dégg aaya yi kaddu gi yàlla gile ñu dégg ko ñu dikk naa lii de dañ cee jotuloon waaye dañ koo xamuloon wax leen salaamaaleykum ne leen jàmm ñeel na leen kon àdduna ak àllaaxira bu ngeen ko déggee topp ko te du ngeen ci jógate
kon de jam ñen na le aduna ak alaxira daal ne fa la ñuy yem ñu ne ah fa innahu man amila minkum suwaha kon naka loola bu fekkee ne amoon na ci yéen ñoo xam ne mu ngi yoon ci ab suwaha ci lu ñaaw ngir nekk xam ah suma taaba wa aslaha mu budde ko ci loola tuub to dootu ca dellu gannaaw wa aslaha mu rafetal li jëm ci gannaaw fa innahu ghafurur rahim yàlla nee na ma jégal leen la nga xam ne da ngeen na nekkoon ci lu noonu loo xam ne du noona ngeen ñu yóbbaale leen ca wala ñàkk xama yóbbu leen ca ngeen dégg ne ay yàlla yii nga xam ne yàlla wax ne kitaabun arsalnaahu ilayka li tuxrija naasa mina zulumati ila nuur bi izni rabbihim ila siraatil aziizil hamiid ñu wax leen ngeen dégg ko topp ko kon suñu borom tabaaraka taala nee na yéen a ngi ci jàmm àdduna ak bala la nga xam ne moom ci boppam ngeen nekkoon ci suwaa bi jaahalatin ci ñàkk a xam suba taaba ngeen buddeku ca loola wa aslaha la des ci seen kanam ngeen rafetal ko te du ngeen dellu ci lu ñaaw la fa innahu ghafuurun rahiim yàlla nee na mu jéggal leen du yem ci jéggal leen la nga xam ne moom ngeen nekkoon te du noona mu walbati ko def ko aw yiw ngeen muuroo ko kon jaami yàlla yi yàlla de buggal nañu jàmm àdduna ak alaaxira buggal nañu jàmm àdduna ak alaaxira yuridullahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra buggal nañu ci jàmm àdduna ak alaaxira waaye bëggul ci ñun lenn lu jafe waaye ñun nag ñoo koy defal suñu bopp aatathum rusuluhum bil bayyinati fama kaana lahum yaslimuuna lakinna kaana anfusahum yaslimuuna yàlla nee na indi laa leen ay yonent yu leen di leeralal ba yonent yu jógee fe mu am ñoo xam ne bii suñu borom nee na inna allaha amara muminina bi ma amara bi al mursalina ngir ñu laa ante bi kon yàlla diggal na way jëm yàlla li mu diggal na li mu diggaloon yonent yi mu ñu topp yàlla ak ay waxam kon topp yàlla ak ay waxam moo gën a yell ci jaami yàlla bi te nabi awli bil mu'minina min anfusihim yonent bi it la yàlla gën a yëyloo képp koo xam ne gëm nga yàlla yoolee di nga gën a yëy ci yow ci sa deret ak say organe ak sa alal yonent bee gën a yëy ci yow loolu keneen koy déglu yonent bee gën a yëyu nga pour nga déglu ko déglu kaddu yàlla topp yi kaddu yàlla jëriñu àdduna ak àllaaxira sunu borom subhaanahu wa taala wax na ci téere bu set bi wa qadara rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu mu ne bu leen jaamu kenn ku dul seen borom wa bil walidayni ihsaana ngeen rafetal jëmale seeni waajur loolu de yàlla wax loolu yàllaa ko wax kon moom mi tabax doomu aadama xam fi mu jaar ak moom xam fi mu jaar ak baayam xam jaar fa ak ndeyam xam ni mu ko defee ba yàlla dogal doom juddu mu jël xaqam moom ba noppi daal di joxoñ waajur kon xooxu xam na kon wa qadara rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil walidayni ihsaana yàlla ne bu leen jaamu kenn ku dul seen borom ngeen rafetal jëm seen borom wala taqul lahumaa uffin uff moo gën a tuuti te yomb doom di ko jéem a tuutal mu ne ku ko def doo baax la wala tanharhumaa bu ko gëdd boo ko gëddee du baax ndax bu la gëddoon wala mu tuutal la kon doo baax la wala tanharhumaa wa qul lahumaa qawlan kariiman boo waxee ak sa wajur boo gaa sa kaddu daan ma ndax sa xolam sedd wax ndax wallaahu axrajakum min butuuni ummahaatikum laa ta'lamuuna shay'an moo la génne ci sa ndiggu baay nga nekk sa wurumu ndey waxtu ba jot suñu borom génne xamoo dara mënoo dara doom ne waaye baay ji moo gën a naqari moo gën a am lu naqari ci moom lu xele bi di bee te yaay ji sonn koy nelaw mu ne waaw mu ñëw dana di yow téye ko waaye xëy na moom boobaag léegi maa ngi dégg muy ñeew bi bu yaay ji xawee métti coono ji métti ba xaw ko rek mu ne ne yàlla kii lan lay jooy nii yëkkati kado bu génnee dégg moom bokk waa kër yëpp danañ jóg ndax dana génne dangal daf kanoom bu sax pes ndaw si sax kii laa la wax ne loo tëdd nii di nelaw muy jooy nii naxal xale bi ñëpp bu waa kër yëpp buñ jógee bàyyi bi lañu jox dem te bàyyi bi kii kat amalagun benn njëriñ bàyyi attan na ci joteeg yaay ji am attan na ko ci dégg nga ñëpp buñ ñëwee bàyyi bi lañu jox dem kon loolu moo tax bi jàll jëlee moo taxoon mu ne al waludu bi kas bi abihi doom faguteefu bàyyam dégg nga moo taxoon mu ne doom ja anta wa maaluka li abika yaag sa alal yëpp sa bàyyi leen moom ndax moo moon seen loolu porte plainte ba nga xam ne benn waay moo porte woon plainte bàyyam ca yonent ne dafa am sama bàyyi daal léegi mu ngi jëm mag te man maa ngi jëm nekk xale te dafa bari ay soxla te moom it suñu bi daa waroon a toog benn place du xay rek mu ñor ñu jox ko
waaye fi mu ne lu ma jógee daal mu ne ah mbaa yoroo loo ma kiiwee léegi moom daal bu may jëtal nag comme yow la yàlla yónni ci ñun nag moo tax ma ñëw wax la ko mu ne anam mu ne dama indi ko bu dem indi ko cuk ak seen ngeen ma ñëw mu ne kan naan sa baay mu ne kii la mu ne kenn sa baay mu ne kii la mu ne kii mooy sa baay mu ne waaw mu ne kii yaay baay mu ne waaw kii mooy yaay baay mu ne waaw mu ne waa ji anta wa maaluka li abika yaag sa balal yëpp yaag sa alal yëpp sa baay leen ndax alwadu bi kas bi abihi doom fagu teewu baay la lii da yannent bee ko waxoon jaaran te ku ne loolu gis na loolu bés booy fabee sa jiw bi yóbbu ko ci nando fooy fa ba def ruuj defar ba mu baax nga wut sa jiw dugal fa ba yàlla dogal asamaan si seddi nga dem di toppatoo ba mu sax naat di gën a meññeent ana ko moom tool ba ana ko moom meññeent te fa dugal di ko toppatoo boo yàquwul yonent bi wax na wax ñu def yu sabitu llahu la si naamam bi qawli sabiti fi ayati duy bala yonent bi lépp lu mu wax rek dafa sax ci adduna ak ñu ko la kon yii tax na yàlla xam loolu jël xaqam joxoñ doom dégg nga ngir bëggal doom barke rek tax ne nañ barke bàyyi kon alhamdulilahi rabbil alamin kon ñu góorgóorlu baax fee xam ni nu taxawoon ala biri wa taqwa waaye taxawoon ala biri wa taxawoon ala biri wa taqwa waaye wala taxawoon ala ismi wal udwan dimbalante ci njëkk ak ci teranga waxlante ay njëkk ak ci teranga jëflante ci ay njëkk ak teranga bañ a dimbalante ci ay bakkaar ak noonu bakkaar rek ak noonu tongoo dégg nga su ko defee loolu day fay bloqué dafa indi ay blocage yonent bi ne la usulul islam wala baxi atabi bi maa yuhibbu li nafsi l'islam kenn du rafet li mu boggal boppam mu boggal koy mbokkam te al insaan aqul insaan doomu aadama ay mbokkam lii da yàlla lay yonent bi jàngale lii yonent bi jàngale nag ku ko bàyyi dana xam ne du ma moroomam wala dana xam ne maa ko gën a doon leneen loo xam ne baaxul dégg nga kon yooyu jaayante lu baaxul rek la loolu wóote nag li nga xam ne mooy njàngale suñu borom subhanahu wa taala ak njàngale bi si ñaamam kon ñu góorgóorlu lu baax jéem a nite nit lañu waaye jéem a nite buñ nitee rek sunu tànga aduna ak alaxira suñu borom warul na ko ba pare kon alhamdulilahi rabbil alamin ñu góorgóorlu jaamu yàlla te jaamu yàlla nekkul ay rakka yu bari rek nekkul ay koor yu bari rek santaane yooyu dafa nekk lu lay likkale ba nga xam ne yow mii am na ci looy dund loo xam ne moo la protéger bo loolu ngay defee ak noonu ngay doxale day wuteeg ñeneen ñi ñu nga xam ne nekkuñ ci loolu nu ñu koy organiser ak nu ñu koy doxale loolu moo tax julli yi baax ñu di fàttaliku li nga xam ne mooy santaane borom bi ndax ki gën a teg ci ñun suñu borom subhanahu wa taala da koo digaloon muy def loolu alhamdulilahi rabbil alamin kon bokk yi jullit yi bokk yi l'islam bi ñu góorgóorlu baax yàlla tànnal ñu lislaam inna diine indallahi lislaam diine fa yàlla moo di lislaam wa man yabtaqi xayra islaama diin falan yuqbal minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin ku ñàpp jàpp ci leneen di ca sonn lu dul lislaam yàlla nee na du la ko nangul te bu yowmal qiyaama da ngay perte nañ sax ci lislaam mooy dund ci digg yàlla mooy te di ko tere yàlla loolu moo di ak ragal yàlla loolu moo di ragal yàlla ni yàlla bëgg ñu ragale ko yaa ayyuhaa llaziina aamanuu ittaqullaaha haqqa tuqaatihi wa laa tamuutunna illaa wa antum muslimuun nañu ragal yàlla ni yàlla yeewoo ñu ragale ko ni ñu ragale yàlla ak ni ñu ragale safara du benn dégg nga ni ñu ragale yàlla ak ni ñu ragale ñàkk du benn kenn ku ci ne booy xëccoo dara boo sañoon dangay ragal ñàkk ko waaye yàlla nag moom ni may génn ni nga xam ne yàlla dogal na ni di ko ragal yàlla da ngay bëgg a soobu ci yàlla bu fekkoon ne mënoon ngaa seey ci moom nga seey ci moom boo bëggee loolu mooy bu la diggee nga def bu la ko nga te yàlla ba bàyyi bu benn côté bu ne wax na waajur yi ak seeni doom yi seeni waajur doom yi it doom boo ko amee fexeel mu jàng alxuraan fexeel jàngal ko njub mu wax dëgg di def dëgg fexe jàng alxuraan bu dee ñaari aaya yi mu mën ko caa tekki firi ko ndax moo koy amal njëriñ àdduna ak àllaxira soo defee loolu ba mu masoo sa jàng wàcc na dégg nga sa jàng wàcc na waaye bu yàlla dogal nga dugal ko alxuraan bu ëllëgee si biir
su xamul waxi yàlla mi nga xam ne moo leen boole bind te inna lillahi wa inna ilayhi rajiun fa maam lañu bàyyi ko fa la ñuy dellu kon am da nga am bakkaar kon góorgóorlu seen doom yi ñu fexe jàng alquran di mokk bu leen génn ci xeetale te ñu am seenu njubadik bopp bañ koo jëfe bu ëllëgee si biir ñu perte àdduna perte àllaaxira ndax yàlla la ngay santaane ba nga koy santaane yàllaa la gën a jege nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid yàllaa gën a jege kenn ku ne buumi xolam kon li nga xam ne moom ngay santaane yàlla xam na ko ki ñu koy sant bu ko jëful moom mooy perte bu ëllëgee si duma ya dana métti ndax bu ëllëgee di yàlla di wax ne alam yatikum rasulun yatluuna alaykum ayati rabbikum wa yunsiruuna liqaa yawmikum haasa xanaa amuloon benn ndaw bu ñoon ñëwoon di leen fàttali daje bii may daje ki yéen tey xanaa amul kenn ku leen ko doon fàttali ah yaakaar naa ñi nga xam ne seen baay dugal na leen ñu war a jàng alquran ñu war a jàng leneen wala ñu sampal leen ay daara ci dëkk bi dégg nga bu ñu amee jàng bu ñu amul jàng yooyu bu boobaa ñooñu duñu am benn lay kon góorgóorlu li yëpp wax yàlla la moo tax suñu borom subhanahu wa taala aatathum rusulum bil bayyinati indi na ay yonent yu leeral famaa kaana lahu liyasima allaziina kaanu anfusahum yaslimuun kon tooñatu leen yéen ay tooñante ak di tooñ seen bopp kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal kilifa diine ak kilifa aada njàng mi nga xam ne xale yaa ngi ci école yi di jàng ci alquran ak français nañ góorgóorlu ci seen njàng mi te bañ ko booleeg pook bañ ko booleeg ay tappale bañ ko doo booleeg loo xam ne yàlla gërëmu ko te ñu góorgóorlu ci tool yi di liggéey yon yi nga xam ne ñoo ko yon ci mag yëpp dañ doon béy di sàmm di dunde seen ñàq man mii de ci loolu laa ne woon ba ma fekkee sama yu jaari wàjjur ci loolu ma juddu ci loolu dama doon béy dama doon topp ko sama jur di naan soow di lekk meew di lekk ay mbaani di lekk di ñor dégg nga suñ soxlaa yàpp di rëy gàtt wala ñu soxla ay grand di lekk loolu moo taxoon ñoom ba samay waajur dañoo waxoon ne taax yi de moom amalu leen njëriñ dégg nga ndax ñu soxla yëpp ñu ngi koy am kër dégg nga waaye nag xam naa ni dafa am na ci xale yi ñoo xam ne xam naa taax yi moom bëgg nañ faa ne de waaye yàlla dugal na man de bëggoon naa faa ne waaye nag ba ma bëggee ne kii gën a xam àddina ni muy tëddee rek waaye teewul ma del si fi nga xam ne foofu laa fi laa ji sama maam ci doof man nangoo liñ doon man nangoo sonn ci liñ doon sonn ba na fiit alhamdulilah yàlla baaxee ma loolu yéene boobu ma amoon ñu am ko it ci man tax ma sant yàlla bu baax a baax li nga xam ne jógee woon nañ ci dëkk yi konte ni jàngi bitim réew ak arabu saudi yëpp wuute woñ fa lu gën alquran lañ fa doon wuti kaddu yàlla waaye boo ko wutee ba am ko it te toppoo ko du am benn njëriñ dégg nga man nag yàlla may na ma wóotiwuma ko waaye yàlla dimbali na ma am naa ko ci sonnal samay wajjur am naa ko te maa ngi ciy dund lépp lu ma mën dégg nga lépp mënoo ko waaye li nga mën daal nga di ko ci def kenn kat kon alhamdulilah rabbil alamin kon nag ñu ngi sant yàlla baax et bi yàlla dogal muy et yoo xam ne maam yi yeeg maamaat yee ko soso ñu continuer dund kon lenn lu fi waaye yëkkati lu ak mbaax yaa ngi wàcc yoon wa nga xam ne moo taxoon yàlla wàcc tabax suuf si wàcc suuf si warlu di ci wàcce ndox mu jóge ci asamaan ñuy lekk ka naan ci gàncax bi yar jur yi yàpp yeeg soo meeg mer mi yëpp ne di ko dund di fa sujjóotal yàlla ba ëllëg ak si biir ñu dellu ci yàlla dëgg kon loolu rek moom la yàlla bëgg kon ñu góorgóorlu lu baax mooy tan lu ko wax lu dul dëgg doomi aadama yi nag sunu borom subhanahu wa taala li mu leen bind ci dëgg la leen bind tabax leen ci dëgg ñoom ñooy dem ba mu yàgg ñu weddi yàlla ku weddi yàlla nag perte leneen loo yëkkatee di ay neen lay doon ku weddi yàlla weddi kadoom dootoo jub dootoo jubal dootoo baax doo baax kon ñu dégg bu baax ci topp yàlla ak ay waxam yomino billahi wa kalimati wa tabi'u la'allakum tahtadun gém leen yàlla ak ay waxam te ngeen topp ko mooy tax ngeen jub koo xam ne gém du déglu wax yàlla nag toppoo ko inna lazina kafaru wa salamu lam yakun illahu liyaghfira lahum wala liyahdihum tariqan ila tariqin jahannam yal ne nag ñi nga xam ne ñooy yeefal yi mooy tooñ la suñu borom du leen teg ci wenn yoon wu dul yoon wu jëm jahannam yal nañ ci yàlla mosal kon ñu góorgóorlu lu baax sax ci téere bi yàlla dogal na li mu waxoon mi ngi fi ba léegi du fi jóg yàlla dogal na du fi téere bi du fi jóg ñi nga xam ne ñoo ko fi wax du ñu fi jóg imaam ñoom a ngi fi yàlla nañ fi yàgg lool te gudd fan ba lañ fee jóg it am ñeneen ñu leen wuutu ci loolu tabarkalla wuutu leen ci loolu
te loolu la yàlla soxla ci kaw suuf bu ko amatul ci kaw suuf rek bu sagalee dana raafal suuf ndax dafa teg doomu aadama tegi ndaay bu baax a baax a baax is qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa koo xam ne ki da nga wutul ki nga xam ne moom ci boppam def ko wax am yéene ak maqaama bu mu la bëgg a rang rek waaye mënoo la mën jéemoo ko sax waaye boo jéem ci li nga mën rek mu teg la kawe wa antum ahlawna in kuntum mu'minina da ngeen di kawe lool bu ngeen ngi wax yàlla te topp ko da ngeen di kawe wa antum ahlawna in kuntum mu'minina kon ngeen wax yàlla te topp ko dana am solo trop kon alhamdulilah rabbil alamin ñu dimbalante ci lu rafet ak lu baax bañ a dimbalante ci loo xam ne ay bakkaar rek lay doon ak ay góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw loolu la yàlla bokk loolu lay suñu borom santaat kon ñu góorgóorlu bu baax balante ak góor jigéen mag ndaw te tegee ci siraatul mustaqim ñu ngi leen koy ñaan bu baax fàtte wuñu kenn ci kilifa diine ak kilifa addina yépp ñoom ñett ay xibaadu laa lañu jaami yàlla lañu ñun ñëpp yàlla lañ bàyyi koo fa la ñu dellu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun fa yàlla lañ bàyyi koo fa la ñu dellu kon nag ka nga xam ne moo fa dem yàlla nee na ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum yéen ñëpp yàlla def la bind ngeen bàyyi ko ci ba benn bakkan suñu borom def leen ci ay giir ak i xeer nee na ngir ngeen xamante di taxawanoo ngeen xamante di taxawanoo ngeen dimbalante di taxawanoo di taxababu ngeen di dimbalante di bëggante waaye inna akramakum inda Allahi ki gën a tedd fa yàlla ci moom mooy ki dul jiw yokk moom lépp looy mën a am pouvoir boo mën a am maqaama boo mën a am daje ci suñu borom jiw yokk moom perte nga àdduna ak àllaaxira yàlla nee na bu leen jiw yokk man mooy ragal yàlla ku ne gis na ko taqoo la xaqa tuqaati ragal leen yàlla li yàlla yeyoo ñu ragale ko dégg nga du muuraay du kaala bu rëy du kurus bu rëy moo di ragal yàlla du wax di xullee ka xulleku loolu ak ragal yàlla dafa bëgg yonent bi noonu taqwa lay xaaku naa waaye yusiru ila subdihi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ragal yàlla ngi fi doxal jëme ci denam ba mu ñetti yoon mu ne inna fi jasadi mudghatan lati isa salla jasadu kulluhu isa fasada jasadu kulluhu mu ne yaram doga nga ci boo xam ne bu baaxee lépp nit ko baax na bu bonnee lépp nit ko bon na xol boo xam du jooyoog yàlla xol yi bu mu jooyoog yàlla nañ xol yi dëpp ci yàlla nañ wekk suñu xel yi ci yàlla dégg nga pour bañ a jooy ak moom loolu rek la yàlla bëgg kon ngeen baal ma gudd ñaan suñu borom nangu ñu siyaar ak ñaan yi ñu def ko at yu bare jóge nañ ci ramadan bi waaye ñu ngi ci lim ñu digaloon mais lim bëggoon ci ñun ci ramadan bi mooy ñu bañ a ju yokk moom mooy ragal yàlla yi laa dakum tattaqoona yépp bañ a ju yokk yàlla bu leen ko leeralul mu leer it ñu tëj ko lu ne bañ a ju yokk yàlla rek la jumaa jone boo nekk ci monde bi laa dakum tattaqoona tattaxaw ndax ngeen bañ a ragal ngeen bañ a juuyoo ak yàlla lépp lu ñu mën a defal yàlla te juuyoo ak moom ci waxin beeg jëfin beeg doxalin bi dañuy perte àdduna ak àllaaxira yàlla nañu yàlla musal bañ bañ a juuyoo ak moom yàlla nañu yàlla saxal ci ak njub yusabitu llahu lazina amanu bi qawli sabiti fil ayati dunya wal axira ñu sax ci wax joo xam ne dafay déggu àdduna ak àllaaxira loolu moom mooy la yàlla ci ndax ñu kon alhamdulilah rabbil alamin ñu def ñaan bismillah rahmaan rahim alhamdulilah rabbil alamin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siraatal laziina an'amta alayhim اللهم ارزقنا في قلب الدين وسيادة وسيادة في الجنة قبل الموت وعافية الموت وعافية رب اغفر لحينا وميتنا وسائلنا وقائمنا سجلنا وحسنا وسمع لهم بسم الله اللطيف في الحكم يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله اللطيف به يرزق من يشاء الله اللطيف به يرزق من يشاء بسم الله اللهم صل على سيدنا محمد والبيت من الناس والهدي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي صلى الله عليه وسلم ايها الاسلام صلى الله عليه وسلم
Amin.